ah mani biir na leen ne xam ngeen ni ñu ngi ci jamonoy weeru koor te tamit ñu ngi ci beneen jamono muy jamonoy confinement. dëgg la. maanaam bu ko Macky Sall deful ci semaine bii semaine ba ca topp dina ko def. te li mu diggee woon ak jaamu yàlla yi def na ko muy dund ya. adduna bépp ak Sénégal ak la ko wër xam nañ ni dund gi bu ñëwul tey daal ñëw suba. dëgg la. tii tamit ci ñaari mbir lañu yanu wóor na leen ni Abdoulaye Daouda Diallo boobu fi jógee ba léegi yàgg na. yal na ko yàlla yërëm. amiin amin boobaak léegi nag amul benn délégué boo xamante ni mooy représenté carte gi. carte bi fa mu am njiit te tamit comme yàlla dogal na Macky Sall la mu dénkanteeg jaam yi muy wàllu dund gi maanaam sotti na bu ñëwul tey dana ñëw suba te dund gi bu ñëwee fan lañ koy recevoir ñu xool ko ñu fal ko délégué de quartier mu ne ci gox bi dund gi bu ñëwee mu recevoir ko. waaw jox ko seen i borom ña ko yeeyoo. loolu tamit xel la Anta Ndiaye. ndax it bu ko amul ku fi recevoir dund kan la. moo ñu jaaxal waaw voilà loolu laa bëggoon nañ ko loolu daa jarut xalaat ndax li tax jarut xalaat mooy. waaw ñun ñii ay kilifa lañ. gox bii ñun ñoo ko jiite. ñun ñoo fii ay kilifa. te gox bi ñun ñoo ko jiite. kon nag bu baaxee ñun la bu baaxul it ñun la man nag fii dama fay yàgg. ndax bi ma fii ne boobu ay bukkee yi fi doon dàqee ki si ndaxe ki mboot ak ay lëppaat lëppat lu ne. wallaay waaw waaw. ku fi masaana biiral it maa lay jàpp. attention attention. kay damay wax de damay wax ku fi masa biiral maanaam niip sa loxo indi la ñu régler loolu ak yow teg la ci yoon bu jaree duma ma duma la. dëgg la. lim ma magoon nag moo tax mu jiite woon. dëgg la. waaye ginnaaw ba yàlla jëlee na ko fi man mii maay jiite gox bi. bu ko defee ma séddale ko te ci siraatal mustaqiima laa koy teg bu toolee ma yóbbu kër ga. loolu boobu nag loolu mooy penalty bi. waaw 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 kañ waay. ndax yëf yi man daal su ma ko jàngatee daal maanaam da ngaa bëgg daal wàllu chef de quartier bi daal ñu jox la ko. doon naa ko ba noppi. waaw góore waay nguur nag kenn du ko xëccu dañ la koy fal. voilà li nga wax de du waxi kilifa. ndax kilifa du ni bu séddalee bu toolee ma yóbbu kër ga maanaam dañ ni la nga jox doomu aadama yi su matee ba daj lu des nga yóbbu kër ga te séddale dañ ni ca bi ci lay commencé. moom laa wax nga door a dugg si sa biir kër. waxoo loolu. lenn dinaa la ko xamal man du ma nekk ci gox bii ñu koy fal chef de quartier. xalaatoo ko. démbam ak tey xam naa ko. ah. ñaari millions yi ñu doon coow ci jàkka ji moom mii la. mun a fen nga ni. Imaam Ndiaye ba ma demee ca moom la ma wax leer na naayim boobu di pulaar moom moo lekk xaalisu jumaa ji ma ni dinaa dem mairie ak police déclaré ko wax ko Imaam Ndiaye na ma teg ko ci suuf sëñ Sumaare te boobaak léegi yàgg na yow mii xamoo ko Ndiaye mii xamu ko su ngeen ko xamee tey jii la kon amaana matul chef de quartier. kii moo ñàkk jom. loolu da la def. dama ni fenut wax na dëgg. ndax man lii néew woon sama bopp bii. jeex na. dama ni xoolal gis nga dof la dafa ko gën a wóor. gis nga maa la gën a dof nag. gis nga man boo jaayanteeg man dox ma yëy la. dafa nànk rek moom. billaahi dama koy lekk. waaw attention de. dama wuy ma. dama ni. kii baax na. mënul def li mu def te ñun yëguñu ko. sëñ Ndiaye mi yëgu ko. dégg nga dégg nga kon yow loolu noonu na nga ci teel a génne sax te yow li nga koy falee sax nag. ndax nga ñeme koo wax sax. ndax nga ñeme koo wax. da ngeen a déggul ni ngeen ma koy fale. dégg dañ la ko dul fal sax nag nga daan ay dégg. gis nga yéen ñii dinaa kat seen xol. attention yéen a ngi may bëgg a merloo de. déet billaahi yéen a ngi may bëgg a merloo. te bu ngeen ma merloowee du baax. déet yow moom naa fekk nga kan. naa fekk nga de te man nag gënoo maa tàng. tàng dama lay yéey
ñu yàlla. yéen ñëpp laay war. waaw boo ko mënee ñett ñi dinaa fi rey kenn. pulaar jaru ko jaru ko. billaahi dinaa leen massacrer. xanaa nag laala man sa sama xol baaxul de. baax na. kan daal moo wootee réunion ay fii waay nar naa fi katt xoonu nit. te ginnaaw ba kan bi mu wootee réunion këram tuur bee tax demuñu fa mu ne ma njaay naa ñëw sa kër te xam naa ne moom it bëggeewu ko woon nii waaw ginnaaw bu bëggeewu ko nii nag nañu wàccee xoli ñu tàppee ñu mën a waxtaan ci fair play. sëñ Ndiaye wax ji yow mii da nga kaa ragal Cheikh Kane xam nga wax ji lan la Ndiaye mii mooy jiite quartier bi. moo ko jiite yow kay yow kay chef de quartier bi. kay yan wi diis na. waaw. man damay katt seen xoon léegi. attention astafurlah. kii mënu fee doon chef de quartier te ma ne fi. Njaay xam na ma xam. Njaay xam na ma xam. waa Njaay naam dama ne xanaa santoo Njaay Njaay laa sant de. yow yaay délégué de quartier bi jeex mën nga kaa doon wala mënoo koo doon yow mukk loolu man dama cee àndu tey ànduma ci ëllëg. billaay walaay li nga bëgg a fal daa diis. sëñ Ndiaye jooyu seytaane yi man yi yëngaluma. sa gat nekku ci. man dama lay ñuus ba nga nekk. waaw sëñ Ndiaye jub nga du ngeen ma woo ba fii di. wóolu nga yàlla ñetteel bi mooy ñi dalay jox ñaari junni daaw ba ren bu ko soxlaa fa nga ko dencoon ngay yëkkati. wallaay kon Ndiaye yow yaay suñu chef de quartier tey yaay doon chef de quartier bi ëllëg ba kenn di ko dindi. waaw jeex na tag jeex na sama xol sedd na. bu dund gi ñëwee recevoir ko fii billaay Njaay yow nag mosuma xam ne naa fekk nga. mooy lan. mooy li ngay def nii. sa jooy yi dara ñoru la ci. ah déet. Njaay koñ bii ñeent ñuñ fi violé yu ne ñett yi yow a. waxoo dëgg yow waxoo dëgg yow waaye yéen lan la. waxu Njaay yàq lay der waxal. noo wax ak yow nag waxu mani waxu yàq der nga fi wax waxu yàq der nga fi wax laa la wax. gis nga pulaar. waaw l'islam daa am wax ci koor. koor waroo tuumal kenn. te musuma laa tuumal. yow da ngaa def. man mosoo maa gis ma def man dama am soxna ju ma lew. mosoo maa gis ma njaalo. naanoo ndox en tout cas liñ ma tegal. donc nga koy. na ma naa ko def vinaigre ngay naan. seen xol insha allahu rabbi dina sedd lépp dinaa ko teg ci yoon ndax man moom yëpp xam nañ ma lu fi mës a réer sama kër lay ñëw jeex na te ma koy joxa ma koy delluwaat seen borom loolu rek doy na. lenn de dinaa leen ko wax laataa maa jóg di dem. la ñuy waxati. ginnaaw ba ñun ñooy kilifa yi. waaw te réunion bi daa sotteegut. lenn nag ngeen di def ma ànd ci ak yéen. lan mooy mën a am pal bi ngeen ko pal. waaw ngir ñu valabiliser ko. waaw dañ ko koy falal ni bu ndimbal li ñëwee ñu séddoo ko. buñ ko séddoowee ba noppi. waaw ñu woote waat réunion. sinon ma taal leen. su ngeen ko mënul ma rey leen yéen ñëpp. baax na baax na baax na loolu kay baax na baax na da ko loolu kay baax na. bu dee loolu bañ gi rek moom ci xawoon na tër. waaw baax na baax na baax na léegi nag man aw ma soxla da ko loolu sax ndax bañu damaa ne ca yitte man nag maa ngay dem léegi lu ci mënti am comme loolu la wax. waaw baax nañ leen def loolu. baax na baax na incha allah dégg nga waaye nag foofu rek. foofu recevoir ko. kan ñu ko yee jox leen ko. foofu la. waaw na dëgg defal loolu de. yow xaar ma ci biti xaar ma ci biti. jërëjëf waaw loolu rek la. jërëjëf taane nga rek. xol na set moo gën. man moo nag gën jàmm jàmm. moo gën xaw ma. maa ngi ci buntu bi di la xaar. déet non da ko cee jarul nag xam nga yow wax nga ko sa biir wax. dama yow seeti sa jamonoy moromu till góor. jamonoy till ba nga fay nekk. waaw su ma ñëwul till. ma ne na seeti moromu góoram. kii ñàkk na fayda waaye ni ma dépassé man xeex. gis nga ni mu ndawee nii. ah man buy dox di mel ni mburaat man. daa bëri solo. waaye nag yaay comme askan wi yëkkati nañ lu rëy lii jox la ko fas jam ak góorgóorlu rek. jeex na tàkk jeex na tàkk. li ma la fi waxal daal nit ñi xam nañ ko ci yow. jeex la ca des nag ñu bàyyi ko ci yàlla. jeex tey sumaar